li la naan bañ duree jàmm barke alxuraanu karim la waykat ba doon Ndakaaru di Ndakaaru jërëjëf sangoma Ndakaaru dellu si na ci borom barke alxuraan gis nga Ndakaaru gi voté lu woon Bart Ousmane Sonko lañ voté loon lii da koy firndeel waa Pastef nag man benn instant man dañ may jaaxal doo xam dañoo bëgg a politique doo xam lan lañ bëgg a def yéen man ngeen à chaque fois lu ngeen liggéey nit jël ko ngeen ni non c'est que bu ñu waxee nii day mel ni forcing nanga un maire qui a été condamné légalement qui a été démis de ses fonctions légalement et qui a été remplacé légalement ana forcing doo leen bàyyi seen politiquement correct bii ngeen bëgg a jouer waa opposition bii nga xamante ni buñ la jekkoo dan lay rey man moom dafa am lu ma yàlla bindee man nit loo ma def ma def la ko man noonu la ma yàlla bindee bu fekkente ne nag dangaa nekk ci arène politique bii say adversaire taxaw ak yow nii buñ la jekkoo dan lay poignarder nga jekku leen naan non c'est que su ma defee lii su ma xalaatee lii di def ay politiquement correct loolu moo war a jeex ci waa Pastef man lii laa gëm gis nga mairie bii jël ko téye ko ci sa loxo lii laa gëm d'autant plus que nag ay vote la ci biir conseil yaa voté kenn voté wul keneen ñu jël ko jox ko Pastef ngeen bëgg a nekk fi naan non waruñu koo jël waruñoo bokk ci gestion Bart ab baasa koy jël audité ko buñ ko waree tëj ñu delloo ko ci kaso bi fii ku fi sàcc alal réew mi dem ca kaso ba Bart buñ demee xool di la mu waroon a def defu ko fan ko war a jaarale ci yoon dinañ ko fa jaarale ci yoon ba pare nag continuer yëf yi lan ngeen bëgg Barthélémy Diaz ba mu taxawee fii di dàq Abass Fall te mairie de Dakar tegu ko ci lenn lu dul politique toroxal ko humilier ko devant tout le monde képp ku bokkoon Pastef metti na la tey nag li olof naan yàlla ay ci pootu mbuur dangay weer ba mu fend mu taw ca kawam Barthélémy Diaz li ko dal ab workat moom workat mënul mujj fu baax mënta ne parce que yow nit ñi mënuñu laa ji lu baax nga def leen lu bon ba pare récolter lu baax loolu mënta ne waaw Ndakaaru nag moom dellu si na ca borom waaw parce que fay borom Ndakaaru Abass Fall ay borom Ndakaaru lii moom kenn mënu ci dara waaw te ba démb ba may def sama publication bi naan leen Pastef duñ bokk ci élection yu nga xamante ne leer na leen ni dañ koy perte Ousmane Sonko c'est un génie politique lii la ko yàlla defal soit nag waa Pastef ñooy décider politique wala ñu décider di def yu kenn xamut barke alxuraan am na ñoo xamante ni bu leen Ousmane dégloo du politique te fi mu toll nii jamonoy politique lan toll ba ci maire yi ñu jëm nii